xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. tension bi daan nay monté ci ab rassemblement des militants de Pastef buñ doon amal ca boulevard Mame Cheikh Ibra Fall dimanche 5 juillet ca section bu Fann Point E amitié du parti Pastef. Affirmé avoir été contrainte d'interrompre une opération de vente et d'activation des cartes des membres après l'intervention de la police parti bi nag daan na dénoncé ab tentative d'introduction illégale daal di évoqué nekk loo xam ne jàpp na ni ab atteinte aux libertés politiques la ñoom parti bi nga xam ni ñoo di Pastef. ci ab communiqué structure locale bu parti boobee daan na indiqué que ni force de l'ordre ci boppam nag daal dañoo présenté sur les lieux pour mettre fin à l'activité évoquant un défaut d'autorisation préalable mu nekk ab situation boo xam nag les responsables du Pastef ñu ngi koy contesté estimé que nag daal ab telle exigence constitue une atteinte aux libertés démocratiques garanties par la Constitution sénégalaise. Exigence d'une autorisation pour une réunion de cette nature constitue une violation flagrante de nos libertés démocratiques d'inocile. Commission locale de déplacement des cartes CLPC Fann Point E amitié daan nañuy protester nag vigoureusement contre li ñu qualifié ni ab tentative d'intimidation la d'entrave à l'expression politique légitime. Les responsables locaux ñi ngi assuré nag daal que cet épisode ne remet pas en cause leur mobilisation et campagne d'adhésion au sein du Pastef. ci beneen wàll ga nag moom ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef Touba ñu ngi wàcc ñaari fan yoo xam ni 48 heures maanaam yu Ousmane Sonko ci boppam war a ñëw ci dëkk bii di Touba. bu ko defee war a bokk ñoom ñun war a amal ay activité politique Ousmane Sonko di président Assemblée nationale dina fi teew waaye Birame Souleye Diop mi vice président Pastef it xamle na ni dina fi teew ci bopp ba coordinateur ba di Cheikh Thioro Mbacké daan na koy xamal kon militants yëpp ñoom it kon ña ngay wàcc di jaay seeni carte ci ñaari fan yooyee ñu xam ne ni dinañ ci amal am njàngum alxuraan ak yu ni mel. Abonnez-vous, activez la cloche de notification te ngeen amee vidéo bi jërë ngeen jëf.